dafayekne chien yi di pirater taxnañu ba suñu domi di setan ay programme yu yak seeni xel way dina bax inshallah yagatul dara suñu domi dinañu mën di setan ay programme yu mengo ak seeni at degantan ay dessin animé yu len di bëggal lol suñu bëggé suñu domi di setan ay programme yu mengo ak seeni at nañu fexé ba bayyi di pirater.